maa ngi leen di nuyu waa goxu Sabax yëpp waa département Nioro waa Saloum di nuyu aussi également tous les Sénégalais ndax li ay di njàmbat te li waral suñu wax ji tey Sénégal yëpp la concerné kon ñoo ngi nii képp kuy doomu sénégalais di wax ne dañoo ñëw fii tey ci siège u coalition Diomaye président doon jëmmal li nga xam ne moo ñu ci boole muy ñu xaatim charte bi mooy li nga xam ne moo ñu boole ci coalition bi moom lañ doon signé tey gannaaw bi ñu amalee ay waxtaan yu yaatu ca Médina Sabax nga xam ne fa la ñu fekk baax muy suñu base affective bi waxtaan yooyu noppee ñu mottale ko ndaje bu mag ñu koy wax assemblée générale tënk ñun ñëpp loo xamante ne mooy démocratie mooy ànd nawle bi nga xam ne depuis ñu sos mouvement sàmm sa moomeel moom mooy suñu fil conducteur muy waxtaan ba juboo li ëpp ci mouvement bi joxoñ ma coalition Diomaye président Sénégal toll foo xam ne nag dañoo war a choisir candidat biñ gën a yaakaar ne buñ ko joxee réew mi Sénégal dina jaar yoon lépp loo xam ne ay rongañ la yoo xam ne suñuy doom ñoo ngi koy toqal boobu ba léegi mu daal di fer ñu am Sénégal bu naat bu indépendant dëgg-dëgg indépendance jëm ci émergence nga xam ne moom la ñuy bàyyil incha allah suñu doom comme ça bu ëllëgee duñu layoo ak ñoom loolu moo waral ñu décider topp ñi nga xam ne ñoo ëpp ci mouvement bi ba tey ñu ñëw fii devant délégation bi nga xam ne moom la coalition bi yebal te directeur de campagne candidat Diomaye Faye jiite ko muy suñu frère di le ministre Guirassy donc signé nañ ko ba pare kon léegi li ci des mooy dem ci terrain bi fexe ba li nga xam ne moom lañ def défi ñun en tant que mouvement sàmm sa moomeel muy département Nioro ñu génnee ko ci loxo yi Benno Bokk Yaakaar jox majorité bi la coalition Diomaye président loolu lañ jël comme engagement parce que yéen ci ànd nag ak waa Pastef yi nekk ci département bi ñu leeroo mbagg ak mbagg tànk ak tànk ndax lu benn mën ñaara ko dàq te lu ñaar mën mbooloo ko dàq dañ bu ñëwee dañuy ànd ak ñoom nekk ay doomu ndey nekk ay doomu baay li Sénégal yëpp bëgg mooy jàmm sax ci réew mi te xam nañ ne mënta am mukk te alternance bii amut moo tax dañuy tàllal loxo képp koo xam ne sénégalais nga ndax nag nekkatul mbirum Diomaye Faye nekkatul mbirum Ousmane Sonko mbiru Sénégal la ak jàmm xam nañ ne xale yi li ñu mat te suñuy doom lañ suñuy jarbaat suñuy rakk faw dinañ ko dagg pour jàmm am ci réew mi moo tax ñu fekk si leen buñ falee Diomaye Faye ba noppi fasuñ ko yéene bàyyi dañ koy fay tette ko gunge ko jàppale ko ba keroog muy am ndam ndax ndamam mooy fas yéene nekk ndamu Sénégal jiital nit di ko fakkatal taxuñoo jóg fal ko ba noppi dem ci ñaan mag ñi ñaanal ko sëriñ ñi ñaanal ko xale yi sol seen dàll takk seeni tubéy dugg ci biir réew mi bàyyi gaal yi ñuy jël suñ leen waxee ne Diomaye bu faloo incha allah
pari bi nga xam ne dinaa ko wax tey mooy man gëm naa ko ne bu faloo 2 ans incha allah am naa yaakaar ne dinañu gëj a gis gaal gu jógee Sénégal yëpp ay xale di jóg utali tugal loolu tax ma wax ko du gisaane du waane mais xale yi lenn rek moo leen manqué mooy yaakaar te lii day indiwaat yaakaar ci réew mi te bu ñu amee yaakaar bu bees yàlla na yàlla dëggal yaakaar yi xale yi toog ndaxte tey kenn gisul tubaab wala naar buy dugg ci gaal di ñëw Sénégal lu ko waral mooy seen yaakaar foofu la ne kon bu fekkee ne yaakaar yi dellu si na fii ci réew mi ñun ñi nekk tugal sax dinañ ñëpp si kon benn xale dootul dugg ci gaal di dem tugal bay dee ci géej gi kon loolu jaamu yàlla la tey voteel Diomaye Faye jaamu yàlla la ndax man gëm naa ne buñ tegoon kaamil moom waat ne gëm naa ne sama gëm-gëm mooy bu Bassirou Diomaye faloo 2 ans gaal yi dina jeex te bu gaal yi jeexee 2 ans mu commencé am ndam ñëpp jàpp ci résultat am pétrole bi ak gaz bi ñu génn ñu def ko de manière efficiente yaakaar naa ay nit ñuy dee ci gaal dañ koy nettali suñuy sët waaye dootuñ ko xam loolu laa ne woon dinaa ko def comme déclaration lépp loo xam ne laaj la pare naa pour tontu ci di wax ne département Nioro nañ ma xaar maa ngi ñëw ndax dañ bëgg jëlee ko ci loxoy Moustapha Niass jëlee ko ci loxoy Mamadou Moustapha Ba jëlee ko ci loxoy Ali Mané teg ko ci loxoy Bassirou Diomaye Faye gunge ko ba keroog muy am ndam Sénégal jëm kanam ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum rahmatullah taala wa barakaatu. Et législative, tête de liste de la coalition Buntu Bi avec El Hadj Ibrahima Mbow. Man maa jiite woon def les listes Nioro. J'étais candidat aussi aux élections locales de Médina Sabakh. Donc processus bi ñu indi nag ci adhésion bi c'est un processus démocratique boo xamante ne booy yi nga xam ne ñoo ma doon soutenir pendant tout ce temps-là depuis 8 ans jox ma ay résultats yu mucc ayib dans le département devant Moustapha Niass, Ali Mané et tous ces gros caïds là ñoom ñoo nekk Sonko mooy ñoom la àndal nii damay fay naar bi xoromam te noonu lañ discuté pendant des conclaves pendant une semaine qui ont été sanctionnés par une assemblée générale. On a démocratiquement choisi d'adhérer dans la coalition Diomaye Président. Donc pour fas yéene nag ma jógee maa ngi ñëw démb laa ñëw parce que j'étais en France. J'étais déjà en contact avec le professeur Ngom ak Kirassi ak Dianté ba dugal nañ ma ci groupe bi mais signature bi pour matérialisation bi nga wax noonu dans le 8e point moo ma indi tey pour après ma dem campagne waaw je précise que je suis aveugle voilà je précise parce que comme ñun ñëpp ñu ngi toog voilà c'est ça. Donc il faudrait que ma wax ko parce que voilà ñëpp xam ko Cheikh Sadibou Ba waaw ñu gën ma xamee Dibeuse quoi voilà. Diallo Diop ton ami on était ensemble à la CFD ak Iba Der Thiam ak ñoom voilà donc moo tax bi ma waxee bi kii waxee Diallo Diop je vois pas mais j'étais étonné parce que bu doon moom naa xam ne voilà exactement. Et on veut gagner Nioro, on veut gagner Moustapha Niass, on veut gagner Mamadou Moustapha Ba, on veut gagner Ali Mané. Inch'Allah te yaakaar naa ne nous sommes tous dans la bonne voie. Inch'Allah. Mouvement Cuve, Convergence universelle et vérité. Sunu teewaay fii dañuy ñëw gën a yeesal mais ñun depuis bokk nañ ci ñi sos mën nañu wax li Sonko di xeex ndax depuis surtout Abdoulaye Wade ñun ñoo ngi fi nekk di xeex régime bi fi nekk en place je parle sous le contrôle de Serigne Gueye qui est ici à côté parti bi ñu bokkoon nekk je suis le chargé des relations extérieures du parti biñ ñëwee ba jege ya fii comme sunu parti décidé wul waxagul lu leer man ma génn ak sama mouvement ñu fas yéene ànd ak la coalition Diomaye président pour ñu gagner incha allah élection yi di ñëw
sunu teewaay tey dafa xaw a jàmp ndax dañoo am fi mu toll ñu ñuy xaar waaye bu ñuy teewaat danañ ànd ak ñi nga xam te ni ñoom lañu bokk liggéey bi ndax ñun li nekk sunu ginnaaw dafa yaatu loolu donc ci gàttal damay tënk comme jot bi bëriwul incha allah dinañ fi teewaat bu ñu engagé woo ba nekk ci liggéey bi ñëpp dinañ gis sunu mouvement bi dinañ gis li ñuy liggéey dinañ gis li ñu tax a jóg. dëkk Biscuiterie may jiitu mouvement bu ñuy wax Terre Kafo. Terre Kafo c'est-à-dire les amis. Voilà dañ ko sos pour dem ay dañuy doon dimbalante solidarité pour solidarité la yàgg nañu depuis temps Abdoulaye Wade kon sosuñu ko léegi yàgg nañu politique yàgg nañu tamit Biscuiterie man ak sa femme bi toog ni mooy responsable femme yi Khadijatou Keita ak Sonko Ibrahima Sonko mooy secrétaire général du mouvement bi mu ngi nii toog en même temps professeur la à université aussi te joxe cours quoi dañoo ñëw pour adhérer ci mouvement bi coalition Diomaye parce que changement la ñu soxla instant yi ñun suñu jëmmal suñu vision bi yëpp même kii la daal voilà ak Diomaye loolu moo tax ñu ñëw fii pour adhérer fii ñu mën a. docteur Thierno Seydou Badiane lañ may wax maa ngi dëkk Kaffrine jiite nekk président mouvement bi ñoo ànd suqali sa askan. J'étais candidat à la mairie en 2022 avec Buntu bi donc le mouvement waaw hein? Mairie Kaffrine commune Kaffrine donc j'ai dirigé donc la liste Buntu bi. Il y avait 3 listes dans la commune, Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan Wi et Buntu bi. Avec le mouvement, donc mes partisans ont décidé donc de rejoindre la coalition. Ma ne leen da ngeen koy formaliser parce que man bi may ñëw di def candidature, il y avait toutes les obédiences. ñëpp a ñëw fekk li ma. Donc on a une dimension départementale pour le département de Kaffrine. Pour que ñu ñëw ci coalition bi adhérer ci il faut ñoom ñu formaliser ko par une assemblée générale ñoom ñëpp ñu décider ni dañuy ñëw donc adhérer ci Diomaye coalition Diomaye président donc loolu moo ñu indi donc on va soutenir la coalition au niveau local. Ok. ku fi ñu fi toog yëpp ku nekk sa tur sa sant maa ngi tudd Adama Gueye di présidente du mouvement de réflexion et d'action pour un Sénégal émergent ñu koy wax MRAS mis sur pied en 2013 am naa jaar-jaar politique nag maa nekkoon trésorière générale u fédération bu Kaolack ci temps wu président Abdoulaye Wade ma nekkoon sénatrice départementale ma milité 20 ans ci cellule initiative et stratégie en tant que cadre, en tant que présidente de commission tourisme et environnement. Mouvement bi maa ngi ko créé en 2013 ma defoon lancement bi au CICES à la salle 4 avril en 2013. Le mouvement a un caractère plutôt social et on a mis sur pied, implanté des cellules dans presque plusieurs régions et même au niveau de la diaspora. muy Maroc, des États-Unis ou de France fu ñu amee pied-à-terre rek def nañ fa cellule yëngatu nag ci cadre social di jàppale les couches démunies ci loolu lañu ànde woon ak président Macky Sall. gannaaw gi daal ñu retiré wu en 2014 demal suñu bopp musuñu jàppale benn candidat ku dul en 2019 ñu defal président Hadjibou Soumaré ñu defal ko parrainage ba ñu ko téyee ñu retiré wu waat bàyyi depuis lors on fait nos actions sociales dans la discrétion parce que bëgguñu visibilité politique parce que boo xamul foo jëm da ngay taxaw suivre en tant que